يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد. barkeb Serigne Saliou Serigne Cheikh mu Serigne Saliou yal na fi yàgg te wér mbokki F3STV ñu ngi leen di siyaare di leen jox seen wàccuwaay tey ñu ngi leen teewal ci li nga xam ne si mooy kër Serigne Saliou si li nga xam ne si mooy sëkk bi Serigne Cheikh joxewul ndigal ñu ànd ko Serigne Saliou ndigal ñu boole si waa F3S bi nga xam ne si mooy fondation Serigne Saliou sëkk bi doon ñaari fan démb la woon si matal nañ ko tey jii si bande bi ñu ngi fii si kër Serigne Saliou ngir matal dañuy jox ki nga xam ne si mooy suñu kër di jóge ni fondation السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما مع بلائي ومع أمراضي وبالرداء تنقاد لي أمري ويكاد الذين كفروا لا يدركونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لرجل وما هو إلا ذكر للعالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki fondation Serigne Saliou maa ngi leen di di leen jox seen wàccuwaay tey ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ñu fi lool te ànd ak wér ñu siyaar bu wér a wér tey sant bu baax ci teewaay am amati ci ak cant rek ndax kër Serigne Saliou moom ku ne xam ne ni Serigne Saliou kër yi digal jàmbaar la ci loolu kon bu ko Serigne Cheikh joxee ndigal lu mel nii mu ànd ci ak waa fondation Serigne Saliou ñun dañ ci am mbégte rek waaw dañ ci am mbégte lool man ñu ko waxee démb rek moom Sëriñ Tuubaa da koo liggéeyloo te da koo boole ak ay ndaw yoo xam ni nangu nañoo ànd ak ñoom ci liggéey ndax ku topp ci ginnaaw rek mu won la yoon ndax jëf bi ñuy jëf ci kër Sëriñ Cheikh te ñun ku nekk ci peggul Sëriñ Cheikh ak yaa ñu moom loolu moo tax nag ñun ñu fas yéene ñëw teewal ko fii jàpp ci liggéey bi ak moom sëñ bi daf ñoo boole ba pare Serigne Saliou ci ndigal ndax koo xam fondation Serigne Saliou xam ne daanaka mën naa ni seen taal ko ñu sax ñoo ci ëpp waaw ndax boo xoolee Touba Kër Sëriñ Béthio ñu ci biir te loolu ay mbokki taaliba yoo xam ne ci suñu mbéy mi lañ jokk yaakaar Serigne Saliou ndigal ñoo fa nekk ñu nangu ko te ànd ko ñoom mu rafet lool na ci nuyu seen jëwriñ Baye Dirisa ak Modou Kara ak ñaar Serigne Fall soxna man yi ñi ci nekk ñëpp rek waa Touba Kër Sëriñ Béthio kon loolu daa nekkoon loo xam ni lu mënu woon la ba pare kon tey lu mel nii amee si saa ndigal jël ñu woo ñu ànd seen ñun ñu bokk ko cantaaku ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi ñu topp seen ginnaaw nangul leen ko loolu moo wax dëgg fa neex yàlla mbégte lañ ci am te fas nañ yéene tamit lépp lu mu yëkkateeti rek ñu ànd ceeb moom incha allah. secret bi moom lenn la rek mooy ginnaaw buñ xërtalee ñi nga xam ne ñoo ñu féete ndaw ñu xërtal leen ci sëriñ bi ba ñu bëgg sëriñ bi ba xam sëriñ si secret bi lenn la rek mooy jëf bi daa am teg wax te it wax dëgg fa neex yàlla ñoom ñi ci nekk ñëpp ñi ci ëpp bopp wax dëgg fa neex yàlla gis nañ seen bopp ci liggéey bi te it mbooloo gi ñu booloo doon benn tey ku xewle muy naqar muy bànneex doo ràññee say mbokk ak ñu bokk ci fondation te bu ñu xoolee suñu ñaari mbokk taalibe yi fi mujjee jóge di maam Thierno ak seen Baye Dame di ñaan saa borom yeesal seen yërmande ci seen kaw gis nañ mbokk taalibe yi taxaw bu ci taxaw ba képp ku nekkoon ca oto ba rek ci bokkoon ca choc ba ki ci mujjee génn démb rek dañ koo taxaw ndax nanguñu woon seen i mbokk def fi dara kon loolu mooy waral ni fondation bi ñëpp dañoo booloo doon benn du joxe sas rek moo ñu fi boole waaye dem nañ ba dañoo nekk famille ndax tey man su ma soxlaa dem fenn sama oto bu jàppandewul damay woo kenn ci mbokk taalibe mu ñëw yóbbu sama kër gee tey bu ma soxlaa peinture damay woo gars yi ba plombier sax damaa jiili bi nekk zone Bawol laa woo lay plombier sama kër moo ko defar kon loolu daa firndeel ni ñun nekkatuñu ay membre dañoo nekk nday bokk ndey ak baay kon secret bi loolu la te nit ki boo xasee ba bokk ak moom ndey ak baay bokk ak moom sëriñ bi rek loolu day neexal di jënd loolu moom mooy secret fondation Serigne Saliou. diggante fondation bi ak Serigne Cheikh seen diggante bi am micro bi jege. diggante fondation bi ak Serigne Cheikh moom taalibe ak ndigal la taalibe ak sëriñ ndax mooy jëwriñu liggéey bi mooy borom liggéey bi xanaa daa
ji daa mënta ñàkk rek mbokk taalibe yi xool ma man mu xeebu mu teg ma ci kanam te ku ne xam na sëriñ bi fu mu teg daara ci waaw fondation Sope Serigne Saliou ca kër Serigne Cheikh moom dootu fa gan ba ci benn membre bu yëkkatu woon dem fa sax ante kenn mënu ci fondation bi laa bokk rek des nañ ko xaj-xajal ba mu dugg kon sëriñ bi am na fu mu teg fondation bi kon tey ci ñun la des mooy ñun ñoo war a gën a góorgóorlu gën a fexe di dab bëgg-bëggu sëriñ bi ndax ñun instant bii nii lenn rek moo ñu dese muy fexe ba am ngërëm sëriñ Saliou di ko ñaanal yàgg fi lool te ànd ak ñoom. luy mujj moom xanaa di jox di ndaje rek mbokk taalibe yi ak di woowaat ñëpp rek ci liggéey fondation Sope Serigne Saliou te xam na ni lii ñu jógee muy ziar bi moom képp ku ci nekkoon war na laa gën a yee kenn ci ñun warutul toog di xaar ñu lay soññ di la soññ ba lay retiré ci groupe bi kon mbokk taalibe yi nañ jàppaat liggéey bi nañ fonkaat liggéey bi nañ joxaat waruma liggéey bi ñi nga xam ne ñoo leen jiite ci zone bi ngeen teg leen ay cër ndax ñoom tamit ay doomu aadama lañ comme yéen comme ni ko Serigne Cheikh waxee ci ziar bi xel du doy ku ci am sa jëwriñ te gis loo ko mën a xelal nga xelal ko dañ moytu yàqante bi te ñu àndandoo benn ndax jamono ji ñu toll nit sax amatul confiance ci rakkam waxuma laa koo xam ne yéen a bokk nekk ci liggéey ñun dañoo war a jàppalante kenn ci ñun warul toog ñu yàq sa morom nga koy fekkee fondation bi am na lii fondation bi def nañ lii fondation bi def nañ laa fii kër goo dugg rek am na am bu fa def bu kenn fóotagu kër goo dugg am na fóot moo fa ne bu kenn fóotagu ku ci nekk kër goo duggit am na lu baax lu fa ne lu kenn génne kon nañuy génne lu baax ne ci fondation bi te bàyyi si kisi ndax ku ci nekk ci ñun nag am na lu la doy sëkk ci sa biir ak ci sa biir kër nañ respecté sa si ñaar téeméer ak fanweer la bu ñu xaar trésorier di ñu génne wala ñu ñuy soññ ku ci nekk fi nga xam nga ne 11 mois yi lu la war la 11 mois yi lu la war la bëriwul 13800 dong la damay faral di wax soxna yi naan leen mètre Jesner mooy nekk sasu 1 mois 1 an ndax Jesner mi ngi ci 11000 des fois mu yëgg sax bu 13000 fondation bi nag 13800 ren nag année yi nañ ko respecté te fonk ko joxe 25 millions te mu wóor la ne ni yow mataloo ak gàcce la bu ziar jotee nga xott laxasaay bu bees joxe paax te matoo sas gàcce la ndax démb suñu saal ñu ci def ma ni weer bu dee bu jot dina dépense bu ëpp presque 4 millions ci farine ak suukar ma ne ko kon ñun liggéeyuñu kon ñun buñ bëggee liggéey faw li ñu moom sëriñ bi moo ko moom ñu jox ko kon loolu moom moo nekkoon kàddu yu mujj ak soññee ci liggéey ci ñu dox jëm waaye nga xool ko incha allah rabbi ya rabbana bi hurmatil quran wa bi rasuli dayan wa bi barakati hurufil quran wal ahadisil qudsi wa bi hurmati hurufil qasaidi